Assalamu alaikum, sama mbokk réseaux sociaux yi. Maa ngi nuyu ñëpp di am yaakaar ne yéen a ngi ci jàmm. Di leen ñaan vidéo yi ñuy def di ci sotti suñu xalaat, su fekkee ne intéressé na leen, su fekkee ne d' accord ngeen ci, ngeen di ko partager ak seen i contacts yi, dina ma neex. Waa tey jii nag ma ñëw di dellu si waat ci xew-xewu jamono fii ci Sénégal. Xew-xewu jamono nag mooy dafa am tuumaal yu ñu def responsable politique bu ñuy wooyee Ousmane Sonko. Ci te gouvernement bi daal di créer ay conditions yoo xam ne dañ koy arrêté daal ci en tout cas ci loolu lañ doon jëm. Bu ñu jëlalee détails yi li xew-xew li xew ci gannaaw li nekk ci biir ak yooyu yépp ndax loolu li ci am solo dina leer nañ ci bopp nit ñi dañuy dellu si waat rek ci fi Sénégal toll tey ci démocratie ak lépp lu ci gouvernement bi nga xam ne bennoo bokk yaakaar ak président muy Macky Sall jiital comme méthode di wax ne dina nar a yàq lu baree bare bari ci Sénégal ndax lu ne gis nañ ko fi ci politique bu salté wante mosaguñu yegg fii mu indi suñu démocratie bi ci ay tuumaal yu salté di ko teg ci deru nit nga ne yow kii borom kër la am na ay njaboot am na ay sax parents am na ay militants yàlla mën na def bu ko tuddee mu mën a jiite réew mi yow ngay xeex ak moom di yegg si ba fii xaw ma lu ko ci dugal nag lu ko ci xiir wante defe naa ne dina ko wax xaat ndax Sénégal fi ñu toll nii tey jii dañu tal leneen COVID bi indi na fi ay jafe-jafe yu metti ñëpp di muñ mu profité ci COVID bi jël ay pouvoir yu baree bari neutraliser assemblée créer ay loi yoo xam ne lu ko neex def te du jaar ci assemblée nit ñi nekk di dugg ak di génn di daw di jéem a respecté di wax ne gannaaw problème wergu yaram la looloo jiitu yépp wante defe naa ne booy dem rek nga gis ne que li ci laxasu bari na ndax lu ko fi waral bu fekkee ne problème santé la tee ñu defar hôpitaux yi ba mu baax jox leen lépp lu ci mët su ko defee ñu faj nit ñi li ci des nag ñoo àddina bi ñoo ci yem ci problème yi ñi nga xam ne seen santé dafa fragile ñooñu ñoo jar a toppatoo wante suñu démocratie bii muy sooxe loolu c' est fait exprès léegi nag mu des ci suñu wàll ñu war a xam nag ne que saay-saay dëgg lañu amal affaire ci kaw ba ci suuf saay-saay rek la ndax yëfu saay-saay la jikko saay-saay la te boo moytul ñu roy ci njëfu saay-saay ndax ku fayu rek def na li nga lu mel ne li ngay ŋaññ ñu war a dellusiwaat suñu xel nag war a réfléchir parce que ñun dañoo bëgg Sénégal dañoo bëgg jot ci Sénégal ci anam yu sell ndax dañoo bëgg jikko yi changé dañoo bëgg lu baax ñu gis ne que am na ñoo xam ne ñi ngi bëgg jël réew mi ñi ngi bëgg liggéey réew mi wante am na neneen lu ñuy doxee ba nga xam ne yëfu saay-saay kenn du leen ci topp wante xeex bi dinañ ko xeex bu mët sëkk ndax duñu nangu ndax bëgg jàmm ndax bëgg réew mi def réew mi baax ñi jiite réew mi di ko yàq ñu taxaw di leen seetaan kooku moom duñ ko nagu mukk te lu mu laaj dinañ ko ci def bu mettee nañu xam ne ñoo ko ñoo jiital metti bi ñoo ko teg ci ndoddu nit ñi yéen ñi justice bi lii occasion la pour ngeen xoolaat seen bopp yi ñi teg seen loxo di ko jaarale ci seen kaw di salfaañe suñu dëkk bi yéen policier yi na ngeen xoolaat seen bopp yi ñuy jaarale seen kaw di salfaañi suñu dëkk bi yéen administration publique bi ngeen xam ne tey yéen a ngi fi suba ngeen nekk fi delloo siwaat leen seen xel ngeen doxal dëkk bi nu mu war a doxee ba dëkk bi mën a dem c' est l' occasion pour que ku ci nekk xoolaat sa bopp lan mooy sa rôle ci démocratie boobu ñuy yàq parce que lii xale yi déterminé kenn mënu leen arrêté xaw ma ku leen nax ne leen mu leen neex def
wante koko ay naxi mbay leen wax ndax peuple bi dafa déterminer tay ji pour taxaw ne duñ leen bayyi bi ngeen sar yaqé carrière Karim Wad jugal khalifa ngeen indi 3e personne muy Ousmane Sonko koko du démé non dina metti torop dina yaq lu bari Sénégal té su boba rek na ngeen xamné yéne ko jité yéne ko indi bu len wax xalé yi ci mbéd mi bu len wax appel à insurrection na ngeen wax la ngeen jëfëndiko ba indi réaction yi na ngeen ko bolé ci wax ci ak nu mu mënti démé dëkk bi dina jaxaso té na ngeen xamné yéne ko soké yéne ko soké kon bo mi ngi seen loxo pour ngeen délo ci seen xel dëkk bi jamm mën fe yegg ci wat wassalam.